Je m'appelle Gana Sène, inspecteur d'académie de Pikine Guédiawaye. Je suis également le coordonnateur des inspecteurs d'académie du Sénégal. Voilà. Comment est-ce que vous appréciez ce partenariat avec le CETUD qui vous implique dans ce plan d'action concernant la sécurité routière, notamment pour les différents établissements? Oui, c'est une appréciation très positive parce que, comme vous le savez, dans le cadre de la mise en œuvre de ce projet, il y a une composante qui s'occupe de la sécurité routière. Et l'autre raison est que le DG l'a dit, bon nombre d'établissements sont sur le corridor. Mais une troisième raison qui nous paraît extrêmement importante, c'est que en parlant de sécurité routière, aujourd'hui nous faisons appel, en tout cas nous parlons de comportement, d'attitude, etc. Et l'élève, l'apprenant de façon globale, étant un bon relais, nous pensons qu'au-delà même de l'éducation des enfants, vraiment cet atelier, en tout cas ce programme, cette composante va permettre même d'éduquer la population, comme je l'ai dit tantôt dans mon intervention. Donc c'est une dimension extrêmement importante et nous apprécions vraiment la démarche, qui est une démarche d'anticipation, une démarche ouverte, une démarche vraiment d'inclusion de tous les acteurs vraiment concernés par ce projet-là, y compris l'école. Est-ce à dire que vous comptez inclure dans les différents curricula ce volet de sécurité routière? Oui, je le disais, le terreau est déjà fertile parce que dans le curriculum de l'éducation de base, nous avons vraiment des disciplines d'accueil, des disciplines qui pourront accueillir cette éducation routière. Je pense déjà à la dimension vivre ensemble, etc. Mais c'est pourquoi j'ai dit que c'est un programme qui vient aujourd'hui accompagner le curriculum de l'éducation de base, surtout dans sa composante, en tout cas, installation d'attitude de comportement au niveau de nos élèves. L'autre élément, c'est que l'éducation à la sécurité routière aujourd'hui renvoie même à la problématique de la citoyenneté, à la problématique de l'éducation aux valeurs qui constitue aujourd'hui l'une des 5 priorités, en tout cas, des ministères en charge de l'éducation et de la formation. Alors, M. Gueye, dans le même registre, on parle d'éducation, les cours qui sont perturbés, le quantum horaire qu'on risque de perdre. Quelle est votre appréciation? Bon, c'est tout simplement une appréciation, peut-être un sentiment en tout cas de tristesse et de désolation par rapport à ce qui s'est passé. Mais j'ose tout simplement espérer que dans les prochains jours, une solution va être trouvée et que nous autres techniciens, nous sommes suffisamment outillés, suffisamment dotés en tout cas pour mettre en place des dispositifs de rattrapage, des dispositifs en tout cas de préparation des élèves. Le temps n'est pas, la situation n'est pas encore trop alarmante. Maintenant, il faudrait rapidement aller vers une solution de sortie de crise. Et déjà, nous travaillons à cette situation après grève, à la reprise. Donc, nous n'attendons pas que la grève prenne fin pour travailler sur ça, mais d'ores et déjà, la réflexion est lancée et nous pensons que tout simplement, dans les prochains jours, une solution va être trouvée pour le bien de tout le monde. Est-ce que da ngeen koy boole ci programme yi ngeen di tëgg ngir mën a gën a yee ndaw yi nga xam ne ñooy doon mag yi ëllëg? waaw dañ koy rafetlu bu baax parce que xam nga projet bi dafa am benn pàcc boo xam ne dañ ko jagleel wàllam kaaraange ci yoon bi sécurité routière et loolu nag bu amee ñun dañu ciy kontaan bu baax di remercier DG bi ci gis-gisam ci démarche am vraiment ak ci manière bi nga xam ne moom lay piloter projet parce que tey jii éducation ñun am nañu suñ curriculum maanaam jël na en charge yenn aspect yoo xamante ni vraiment bu ñu ci bëggee dugal programme bi du am benn jafe-jafe maanaam intégration bi day yomb beneen mbir bi mooy affaire éducation à la sécurité routière dafa am solo bépp citoyen daf ci war a bénéficier rawatina école maanaam élèves yi ndax élève xam nañ ko bu baax xale boo koy yaree ci éducation routière xëy na ëllëg moom ci boppam mën na yar ay adultes yu bëree bëri donc lu am solo la beneen mbir bi tamit mooy tey ji wàllum citoyenneté wàllum éducation aux valeurs lu am solo la ba tax na sax suñu ministère yi dañ ko def priorité ci juróomi priorité yi ñu définir ci la bokk kon lii bu amee vraiment dafay nekk partenariat boo xamante ni
dafay gën a dooleel éducation xale yi parce que dama koy faral di wax éducation du ay théorie rek waaye éducation elle doit être globale maanaam dafa war a concerner savoir yi savoir être comportement yi attitude yi parce que finalité bi mooy maanaam ñu éduquer doomu Sénégal boo xamante ni ëllëg dina mën a jëriñ réewam ci côté yëpp. ci wàllum jàng bi tey lan lañ mën a jàppandi ak perturbation yi seetlu. waaw perturbation yi moom neexul kenn parce que xale bu xëyee jàngiwul rek du neex kenn rawatina inspecteurs yi mais am nañ yaakaar ne waxtaan yi am incha allah dina aboutir fii ak ay fan yu néew ci déggoo c'est vrai que grève bi yàgg na mais ñun expérience biñ ci am wone na ne tey jii bu cours yi reprendre mun nañu mettre en place ay dispositifs maanaam def ay jéego yoo xamante ni incha allah xale yi li ñu jot a perte dinañ ko rattraper te ñun sax xaaruñu grève bi jeex commencé nañ déjà di ci xalaat li ñuy ñaan rek mooy fii ak ay fan yu néew vraiment solution am pour que xale yi delluwaat ci classe yi ngir njëriñu réew mépp.